bismillah yan bila manaye walante a'uuzu billah bismillah alhamdulillah wa ma tawfiq illa billah wa radiyallahu an cheikhina Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul nafa'ana Allah bi barakatihi wa iyyahu baba Cheikh Ibrahima Fall ja'alaha Allahu bi jaah Mustafa sallallahu alayhi bi salaahu Mustafa nazman mubarakan yaqil azaba kama lazi kabali li azaba urjuzatan abidatan lillahi mahal kitaabi wa rasulillahi sammaytuha jaalibatal maraaxibi fi ajilin ka ajilin li raaxibi. ñu ngi nuyu mbokk jullit yëpp di ziyaara mbokki taal bi yëpp di jiite nuyu bi ak Cheikh Mountakha Bassirou di ko ñaanal ci mboom mu yàgg fi loolu te ànd ak wér di ko ñaan itam suñu Cheikh Jëm Fall xalifa général Maam Cheikh Ibrahima Fall ak mboolem kilifay diine ak kilifay aada yi ci bitim réew ak biir réew bi yëpp. ñu leen ndokkeel baax ci weeru safar bi nga xamante ni ñu ngi ci nekk nga xam ni Serigne Touba ci la génnoon dem liggéeyal boroomam waaye dem liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wasallam muy wax ni xarajtu yawma sabti samna asar nga xamatal moxtaari fii sahri safar. ñu ngi ci ndokkeel baax di ñaan bis bu mag bu bis bu réy bu nga xam ñu ngi koy séentu te mooy bis boo xam ne moom sëriñ bi daan na wax naan àjjana de amul bis waaye bis boobu waa àjjana bu soo egsee waa àjjana daa yëg ni bis boobu kat ñëw na muy bisu xewal muy bisu mbégte muy bis bu nga xamante ni ci lañ moom suñu bopp muy bis boo nga xamante ni wax nañ ni bu du woon demam gi wax nasaraan te billah ñëpp dem niiraani bis boobu nga xam ni si lañ dañuy safara bis boobu nga xam ni sëriñ bi si la wax suñu borom ni ko ij'al wujuuhahum ilaa xawmi sa'aadatana wal takfina yawma jam'i xalqa niiraana su ma dellu see képp ku yaakaar Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bu mu dem safaan ba. bis boobu nga xamante ni ci la Sëriñ Tuubaa wax ni rabbi stajib wa tukamit ma nawayt la daa Tuubaa lati fii ka bunyaana nga xam ni sëriñ bi moom wax na ci ay wax yu bari yoo xamante ni sedd na xol te dalal ay xel ñi ko yaakaar tamit seen xel dal na fii ak fañ jëm kon li ñu war a mooy rek fexe sóobu rek nekkal ko ci jaamu Yàlla nekkal ko ci liggéeyal ko nekkal ko ci di ko bëgg nekkal ko tamit ci li nga xam ni boromam moom la bëgg ndax moom dañuy wax naan sëriñ bi biñ ko noppee gis biñ koy gis ba biñ ko noppee gis ci boromam la nekkoon kon ku koy seet da nga koy seet fa boromam rek la nekk kon sëriñ moom juyewul ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam juyewul ak boromam juyewul ak kenn koo xamante ni li nga fi indi woon mooy waxi yàlla waaye waxi itamit waxi yéen sallallahu alayhi wasallam ndax moom dundam yëpp daf ko defoon ci mat ak salaat koo xam ne dundam yëpp daf ko def ci da ko séddale ci ñaari xaaj mooy mataxu ak salaat kon kooku day mel ni dundam yëpp xam na fi mu jëm te tey teel naa xam fi mu jëmale tamit ñu ànd ak moom ndax bind na leen bàyyi fi wax nañu dégg jëf na itamit ñu daal gis kon dafa mel ni soññe bi ñu ngi ciy sant baax seen lay bàyyee ko jëm si ñun waaye war a jëbaat si ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy mbokk jullit yi rawatina tamit mbokk taalibe yi nga xamante ni ñu ngi waajal màggal gi di ko waajal waaye ko xam ni mooy comme ni ko sëñ bi digle woon rek si jàng alxuraanul karim ak jàng xasaayid sëriñ Tuubaa yi ak tamit li nga xam ne mooy bernde bu nekk tamit am na illa am na wàccuwaay bëri si sëriñ bi ndax ku ne xam na ni moom dundam bi yëpp daf koo defoon si li nga xamante ni moom mooy jaamu yàlla waaye itamit liggéey ka rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam reza wa xas di xidmatun tasur mustafan bi ku fiitu maasur xarramtu min rabbil baraya xidma liman bi jaay kafaari sadma kon moom sëñ bi moom si xidma rek ak ibaada la def dundam bi yëpp waaye nag jaay ko sangam boobu nga xamante ni sooyul mooy muhammad rasulullahi wa huwa siraatal mustaqim xam ni yonent saa sallam moom nga xam ne mooy yoonu njub di buntu xéewal di buntu ubbeeku di buntu lépp moom la jaayoon dundam waaye nag jaare ko si li mu indi woon ak li mu tëral wax ni li Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatan wa ghadaana wa inni ahmadu kon li fi yonent saa sallam bàyyi woon sëriñ bi ci loolu la ñëw fas yéene see teg tàkkam fekk tool bi booy ruus tool bi
am foo xam ne bay nañ ko am foo xam ne bayuñu ko sëñ bi ñëw boole lépp bay bu rafet ñu ñëw daal ni góob leen kon dafa mel ne sëriñ bi moom coono bi ak métti di yëpp moom da ko gaaw la waaye ñun dañoo bàyyi ak ndoflaay bi ndoflaay boobu ñu bàyyi nag dañ ko war a xam ni li ko may mooy boromam nangul gi mu ko nangul moo tax mu wax ni alimtu yaqinan anna ma waaye kaana ni wa ana waxaafa man xalaa ni yaddahu nga xam ni moom wóor na ko cëng ni yàlla ak yéen saa salaam nekkal na ko te yéen saa salaam moom mooy ki nga xam ne moom lay liggéeyal te si moom rek la jëmale ay mbiram kon nga xam ni moom sëriñ bi moom ñetti weer rek la woote màggal gi nag waxoon na mag ñi ni leen néew moo gën si yéen moo gën tabaski waaye moo gën si yéen ab tabaski kon gis nga moom waxtu bu ne day sàmmante ak li nga xamante moom li fi yonent yi bàyyi muy ab sunna muy loo xamante ni dees na koy def wala ab baaxantal la du ko soppi day ñëw nag indi loo xam ni mën naa gën loole waaye loolu du ko dàq kon bi ma di wax tabaskiwaat daf ne boo ba ñëw ni leen kat ba leen ko wax ab tabaskiwaat kon day mel ni dañoo sos ab bidaa te nag ñun baaxoo wuñ noonu waaye nag néew moo gën si yéen néew moo gën tabaski la waaye moo gën si yéen ñi ma yaakaar ab tabaski te ku ne xam na ni li ñuy def ci màggal duñ ko sax def ci tabaski waaye dàqulee waaye tamit lii moom dafa ni boromam moo ko jagleel ni ko saa yu at bi dellu see lu mën a musal may naa ko ful képp koo xam ne tamit sama mbégte sa mbégte la su bis bi jotee tamit nang nga ci sant yàlla suñu borom si jàng alquran ak xasida ak daal di bernde kon nag bis boobu bis la boo xam ne képp ko ci waay lépp ci waay sàkku danga ko am na nga ko bëggee lépp la ko waay teg attan na ko bis la boo xamante ni kenn war a see doxe ab sago si jàng alquran karim nee naa sànq alquran téere bu màgg la téere bu yéeme la Sëriñ Tuubaa mi wax naan inna tilaawatal kitaab munji min darari wa min anaahi yunji wajhu lasi yatlu kitaaba rabbi yabyadu yawmal xasri ba'da xurbi rawaahu man yatlu kitaaballahi yuxallil bishra bila tanaahi baan li kulli man lahu maqulu ana wasilati wa rasulu baan li kulli man lahu saada anna abdallahi zu siyaada téere boobu nga xam ne mooy téere suñu borom bi dana musle bépp lor di dàq bépp ayib ak bépp tawat waaye nag suñu borom dana texel ñi nga xam ne ñoo doon jàng alquran bi nga xamante ni ku dekki sa xar kanam lëndëm bis boobu dana def seen xar kanam yu leer duñ dajeeg lu ñu ragal mbaa lu ñu sib képp ku jàng alquran suñu borom dana def ak yow ngay gis mbégte ak lu la neex rek fii ak fañ jëm te moom seere ni képp koo xamante ni yaa ngi jàng alquran suñu boroom danañ la musal la ndax moom suñu boroom moo wax ni inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizuun ñu ñoo wàcc alquran te ñoo koy wattu kon képp ku jàng alquran suñu boroom dana la wattu alquran boobu dañu war di jàng ngir gàttaloo ko màggal gi ne ko suñu Muntaxa diglee kitaabu rabbi innaka kitaabu wa fiika xaala zaalika kitaabu téere bu màgg boobu nga xamante ni moom sëriñ bi wax na ay waaye fu bari bari kitaabu bihi narjuu minallaahi rahmatan téere bu màgg boobu lañ yaakaar yërmande yàlla suñu borom tabaraka wa taala jàng alquran li muy maye si ay xéewal deesu ko mën a wax waaye nag day na sëkk rek ñu xam ni alquran waxi suñu borom la melokaan suñu borom la ku koy jàng li nga ragal yëpp suñu borom la ndox sa diggante ak moom xasida yi nag moom borom Tuubaa wax si lu yéeme lu doy waar loo xamante ni kenn ku nekk war na ko tegtaloo war na ko doyloo moo xam ne bu yëkkatee xalimaam di bind aras ak kursi dañuy jaay moo xam ne yàlla defal na ko si ay bindam suñu borom yaral ko képp koo xamante ni yaa ngi jàng ay bindam wa bi kitaabati rabbi kulli mataahin li wajhi rabbi mun suñu borom nag ma defal sama xasida yi mu doon luy saafara ab xol di yëral ab xel di neexal ab xel na nga def suñu borom sama xasida yi mu doon yool goo xamante ni du dañ mukk ba yowal xiyaam suñu borom na nga def sama xasida mu ngi pakk boo xam ni day musle si sawara kon képp ku jàng xasida mën ngaa dal xel ni doolem sawara xasida yaa ngoog ak lam ca wax na mu bare kon war na ñu koy boole si limu alquran ji di ko jàng joxe ñam tamit
li si maam Seera Faal wax rek daa doy sëkk ba ne ko Faal li taxa dab góor yàlla yi muy dëgg mun bind leen ndab ak dab daa bind ñaari araf yooyu mun leen ndab dabe képp ku bëgg dab gaay ya da ngay joxe ay dab maanaam da ngay togg ay benn di ko joxe Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu ta'ala anhu yàlla su mu yokk ay leeram tax ci barkeem moo jàngaloo naka lañu defee ab cant da ngay togg say ñam yu baax joxe ko ba yàlla tax te du am xaaj ak seen alxuraan li mu réer yëpp dafa wax ni ginnaaw ku sant ma dolli lay sakkatum lay zidannakum la wax waaye sa tag mooy safaanu ku sant mooy ku weddi rek mbëgg ku mag mu ngi lay xaar kon sant yàlla la suñu borom la sëñ bi woote si bisam boobu ne képp ku ko defal li ko suñu borom dig bu ëllëgee dañ ko bokk ak moom kon loolu lu rëy la sëñ bi ñëpp la yéene jàmm liggéey sëñ Tuubaa nag day lu war ku ne ak ziyaare ko wax na ni képp ku ma liggéeyal suñu borom jéggal say bakkaar suñu borom musal la li kulli man xadama nii aw zaara fadna ji wax fi na ko aw zaara képp ku ma liggéeyal suñu borom jéggal ko ay bakkaaram suñu borom jéggal ko ay rëccam suñu borom nanga ko musal li kulli man bi ataan la xana jaa min kadin dunya wa fihi yawmin najaa yow suñu borom képp ko aju ci man te aju di dëgg nanga ko musal fii ci àdduna musal ko fay àllaaxira gañ jëm ak musal ko ci lor di ak nax yi àdduna liggéey sëñ Tuubaa rek a ñu war te loolu moo wax na boppam ni képp koo xam ne yaa ngi may liggéeyal suñu boroom dina faj sa aajo te dina dëkkal biir àjjana waqati xawaaji la dina daama fi xidmatin wa habluhum maaraamu suñu boroom da nga faj aajo ñu sax si di ma liggéeyal waaye rek lépp lu sàkku suñu boroom na ngeen ko defal suñu boroom na ngeen defal islaam iman ak ixsaan warzaxum iman wa islaam wa ixsaana suñu boroom na ngeen leen wërsëgal ab njub ak iman islaam ak ixsaan na ngeen def wërsëg képp koo xam ne yaa ngi liggéey Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa ñaana alal bu mu bañ jóg sa alal bu bañ jóg sa loxo kon loolu day firndeel ni rek moom fi mu jëm ak fi mu jëmale njabootam xam na ko ba noppi li des mooy teg suñu tànk rek te fas yéene dox te xam ni lépp daan daje ak moom kon màggal gaa ngoog ni ñu koy waajal ngoog ba des nag teggin yi te ku ne xam na ni ku war a jóg dem ziyaare koo xam ne boo ko ziyaaree mucc soo ko ziyaaree kenn du bindee bàkkaar ba mukk soo ko ziyaaree mboolem loo mosoo def suñu borom teggil la ko boo ko ziyaaree mboolem loo fa ñaan suñu borom defal la ko kooku boo ñëwee di ko ziyaare war nga am ay teggin yoo làmboo ndax suñu borom kat li mu diglee ñu jaamoo ko noonu la diglee tamit ay teggin diggante fa moom ndax sa moroom jaam kat boo koy am loo koy àbb maa nga am loo koy ñaan rek di nga am wax ju teey wax ju sedd wax ju neex joo wax ak moom ngir ma sa war laa jox masuma nag sa borom mi nga xam ne moo sàkk lépp masuma nag koo xam ne sëriñ bi moo tax sa diggante ak sa borom kon teggin yi ñu war a àndee ak moom nag muy wàccuwaay bu rëy sell sa yéene sell sa pas-pas sell sa xol dëgg sa yéene ak sa pas-pas nga xam ne fi ngay jógee dem di ko ziar yi fajub aajo la mucc la njëggal la yërmande la lépp la ngërëm gu màgg moo ci nekk su boo ko xamee te gënu ziar nag sëriñ bi sax ay njabootam yi am na ñoo xam ne sax rusoon nañ sax dem dugg ba ci biir barab bi di ko fa fekk am na ci bari ñoo xamante ni ci kanamu jumaa ji ci penku bi fa lañ taxaw ziar ko ñaan lay ñaan dem am na ci dooma yoo xamante ni sax daawuñu woon jege barab bi wala sax di fa dugg ndax seen teggee may ne ko woon seen Mbàkke Buso bokkoon na ci ñooñu Cheikh Saliou Mbàkke itamit moom bokkoon na ci ñooñu Cheikh Abdou Lahad Mbàkke itamit bokkoon na ci ñooñu kon ku yàlla defal tawfeex ak li Sëriñ Tuubaa wax ci dëkkam bi yëpp ci xas jamal Fawzeyni bi mu koy taalif ci Tuubaa suñu borom xamal ne ko ne kat dëkk bi kat benn lor du la fekk dara lu lay loo xam ne am musiba la du la fekk kon kuy jóg di dem ci dëkk boobu war nga ko sellal war nga am ay teggin bokkoon si ay teggin yi xam ne sëriñ bi da koo jàngale mu wax ni képp kuy jóg di jaare koo xam ne ab sang la wala da nga fa yaakaar ak barke soo duggee ci barab ba fa mu nekk na nga ko nuyu
assalaamu alaykum yaa qawmi wa inna insha allah la muhtaduna ila akhirihi ñaa ngi nag ku dem si xasta gu ñuy wax Majmahun Nurayni fi fawaa'idi daar yi da nga ko ci fekk. boo duggee nuyu ko ba noppi ñaanal ko suñu boroom si suratul Ixlaas fukki yoon ak benn ak inna a'taynaaka kawsar fukki yoon ak benn jàng benn aati kursi yu boo noppee nag nga daal di jóg taxaw jàng allahumma inni as'aluka bi jaahi nabiyyika Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa Ammaarin wa Tayfur ibni Salaam ila axirihi maa ngi gudd la waaye ko dem si téere bi da nga si fekk daal suñu borom nag ma defal si barke jëmm ji nangam ak nangam istajaballaahu du'aahu Sëñ Tuubaa nga ñaan ko des na ko nangu te nee na ay borom xam-xam yu bari dëppoo nañ ci wax ji ma wax tegg na ngoog kon kii ñëw di jaar ay koo xam ni yaakaar na fa barke maa yaakaar na fa ab ñiw bu demee ne am na xam ne teggin kat moo ko war si diggante ak moom ndax li Alxuraan wax ni wa tahsabu llaziina qutilu fi sabiilillaahi ahyaa'un 'inda rabbihim yurzaquun bu leen jot ni kat bu leen foog ni gaa yi fi baax yu fi jóge dañoo faatu wunde dañoo dund ñu ngi dund fa seen borom kon li seen bi wax moom ni moom du kuy faatu ku fi des la waaw Sëñ Tuubaa wax na ni moom ku fi des la du kuy faatu dee boobu nga xam ni dana jël ku fi jóg ku fi ne rek dee leen la fi jógee waaye Sëñ Tuubaa ne moom bokk si kullu nafsin zaa'iqatul mawt illaa siwaa nafsi bakkan bu ñoom dund da nga leen faatu ba mu des sa mbos mooy walaa tahsabanna llaziina qutilu fi sabiilillaahi amwaatan 'inda rabbihim yurzaquun li si mbaa wax si Alxuraan mooy dëgg gaa yu baax yi fi jóge woon jóge fi de dañoo jóge ci barab bi toxoo ci barab ba rek ba ñu ngi dund fa seen borom ku dund nag boo fa fekkee nga am yaqin ni am teewa sa xol ak sa ruu ni ki ma fekk li ma wax mi ngi koy dégg mi ngi may gis xam na li ma tax a jóg boo teeloo loolu su boobaa boo ñaanee rek suñu borom day daal di nangu sa ñaan te nga am si yaqin te suñu borom nag boo ko si ay teggin boo ko ñaanee da nga ko ñaan rek bàyyi ko sa bopp waaye suñu borom du ko ñuy ñaan di ko gëtal mbaa du ko ñuy ñaan di ko yàkkamti te bokkoon na tamit si saati ñaan kon ñu xam ne teggin yaa ngoog te lépp luy waral yëngu-yëngu ak yëpp yu waral coow ñu koy wattandiku ci barab yi nga xamante ni ñooy barabu barke yi ak barab yi sax koy yiw kon soññe baa ngoog kenn ku ne nañ si xool sa bopp noo defee moom ñu ñaanal Cheikh Mountakha Bassirou mu ñàkk yootaan ak wér lépp loo xamante ni dikk na si wax ji na mu war a dikkee ñu xam ni ndimbal suñu borom la ak tawfeex sëriñ bi waaye loo xam ni dikku na war a dikkee ñoo xam ni bëgg ak yéene rek moo ñu ko yóbbee ñu sant baax sëñ bay ñi nga xamante ni kàddu yi ak soññe yi si moom la bàyyeekoo di ko ñaanal suñu borom dafa ko tawfeex ak taysiir wassalaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf. kon gis nga kon màggal gi tolluwaay bi mu am si yoon bi waaye tamit sëriñ bi tolluwaay bi mu am tamit si taalibe yi da ngay gis ni rek bi nga xamante ni ñu ngi séentu weeru safar da ngay gis ni bu weer bi terew rek ba mu leen feeñ na rek fa saase rek képp koo xam ne nekk si réew bi ak lu dul réew bi yëg nga ni kat ñii am na gan gu ñuy séentu goo xamante ni wute na ak yeneen gan yi ñu doon séentu ndax ku am gan gu foor gan goo xamante ni lim la indil benn la ko indi si at bi te bu at bi jeexee xamul ndax déwén da nga ko fekkewaat da nga koy jox sa lépp fas yéene ko jox sa bakkan loo am nga jox ko benn rek ndax bu demee yóbbul la ñu dugul ndax sëñ bi wax nañ kat képp koo xamante ni joxe nga ñu lekk si màgg la mbaa nga joxe lu naan sab yool du dog mukk wajaxa taxaami wa sharabi sawaban laa yarim si kanam wa sawaban laa yarim noonu la ko waxee nga xam ni képp koo xam ne joxe nga lekk mbaa nga joxe naan si màggal gi muy lekk bu neex Sëñ Tuubaa nee na sab yool du dog mukk ba yoon a xiyaam kon loolu nag njaboot gi xam bi nga ko xam moo tax waxtu bu bis bi dellusee dañ ci def la ñu mën ak la ñu mën te loolu rek moo tax sëriñ bi dimbali ñu rek moo tax mu daal di wax ni képp koo xam ni mbégam sa mbég su bis bi dellusee
na nga ko santal yàlla su boobaa boo la yoon a xiyaam lu ko boroom jox danga ko bokk ak moom. parce que kon passage rek sëñ bi daal di xam leen kat alxuraan jàng xasiida daal di bernde ñi nga xam ne ñooy gan yi ndax léegi saa sama wax ni képp koo xam ne gëm na yàlla gëm bis penc na tere garam man kaana yu'minu billaahi wal yawmil aaxir falyakrim dayfahu nga gis ni gan ya koy ñëw daal leen jox wàccuwaay gu rëy gu màgg wàcc lal yi wàcc der yi wàcc néeg yu baax yi jox leen teral leen jox leen ñu xewlu bu baax ndax dafa bokk ci teraanga doomu aadama jox ko xiif mu lekk. maam Cheikh Fall yàlla suñu doom yokk ay leen tas ay barkeem day wax ni ku bëgg daggaay yi da nga joxe ab ndab togg ba mu ñor togg ba mu neex jox ko jaamu yàlla doo si am xaj ak seen. Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu ta'ala anhu moo ñu xamaloon noonu naka la ñuy santee suñu borom mooy nga togg ay benn togg ay ñam di ko joxe te yàlla tax doo si am xaj ak seen. kon sëriñ bi moom loolu la woote alxuraan karim bi nga xam ne nag màgg na màgg goo xamante ni dara féetee ko alxuraan yenn saa salaam sax la muy màgg benn arafu alxuraan moo gën a màgg yenn saa salaam suñ too ak wax. kon nag ñu xam ne jàng alxuraan ni ko Sëriñ Muntaxa diglee ci fan yii weesu ba bu nees wala màggal nga xam ni bis bu ne danga koy jàttandoo alxuraan ak xasiida ngoo xam ni ndax xasiida yi ku ne xam na ni wàccuwaay bu rëy la am ci sëriñ bi rawatina nag ci yoonam bii ndax xasida yi moom sëñ bi dundam yépp daf ko séddale ci ñaari fànn juróom benn wee da koy tagg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yeneen juróom benn wee da koy daal di julli moo tax muy salaatu sitta bi matxi sitta taati batta maati saa yi juróom benn at bi fukki weer ak ñaari da koy xaaj bu ne mu def ci tagg ak julli looloo ko may li mu taalif yépp mu demee nii waaye nag màggal gi moom dasee indi wàccuwaay bu rëy boo xam ni kenn mënut a gis lu mel nii ku ne xam na ni weeru safar saa yu teroo rek day wuy xas da goo xamante ni du bokk ak na nga koy woyee ku ne xam na ni xasida gi ñu gis ci jamono yi muy dox ak ñu koy publicité ak ñu koy envoyé statut ak di ko dugal ci internet nga xam ne sëriñ bi moom wees na foofu ndax sëriñ bi mu bokk solo rek mu weesu ko kem soo ko dendal rek mu yees ko mu bokk solo rek bu daa koy ëpp moom te foo ko natt ba jàpp ni fa la yem moo wees na ko ba yàgg dem ndax moom yoru ay tànk ginnaaw ay tànkam la yor te teem bu nekk day gàttal démbam kon sëriñ moom foo ko natt rek ba mu yëg ba jàkkaar ni foofu la war a yem rek moo wees na ko ba yàgg dem ndax boroom moom di koy boroom la yor kon dafa mel ni si loolu la woote nag képp koo xam ni mbégam sa mbég la li ko yàlla defal nag moom lott na si sant la ko yàlla ndax bu fekkoon lott si kon da koy wax njabootam rek la koy sant wala moom mu koy defal boppam waaye da ko sant képp koo xam ni mbégam sa mbégte la rek na nga daal di bis bu deesoo rek loo mën na ko ci def Sëñ Abdoulaye Bakane dafa waxoon ni bis bi kat itte ju waaye am ak pas-pas bu waaye am bis bi àttan na ko bu ko yeneen dina ko daal di mottali te mooy wër na ko cëng ni loolu kat lu am la moo tax muy lu ñu am ak lu ñu amul yëpp na nga ko ci def ndax bis bi àttan na ko bis bi nag lépp dana fa teew lépp loo xamante ni suñu borom bind na ko ndax sëriñ bu ñu fàtt nag dafa wax ne bi tax ndax lazina asrafu min jinne duna asri jinne jëwloo si Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yëpp dañoo jox seen bopp sëriñ bi képp koo xam ne jinne bu gëm nga mbaa nga ko gëm jox nga sa mbir sëriñ bi képp koo xam ne borom xel nga itamit jox nga sa mbir sëriñ bi sëriñ bi moom ñépp lu baax ak lépp lu baax da nga ko jox sa mbir ndax xam nga ni boobaa bu ndax la mekk mu tajaa bu suñu borom kat du tëju mukk te sëriñ bi suñu borom def na muy buntu yoonu yàlla nga xam ne képp jëm si yoonu yàlla mooy bunt bi nga xamante ni moom moo fa jëm